jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax di leen ziarat dañ joxe seen wàccuwaay bu wér di ñaan Sénégal yéen a fi jàmm yàgg ñaan way dawlu yi suñu borom yërëm leen te xaar leen te àjjana yi firdawsi ñu feebar tëdd si hôpital yi si kër yàlla suñu borom fëgg seen bopp rootañ caabi féetee ginnaaw yàlla suñu borom may leen liberté ndax liberté dara dàq ko di ñaanaat Sénégal yéen a fi jàmm yàgg ñaanal tey fi ñu ñëw nii miin nañ ko xam nañ ko mu nekk suñu waajur suñu kilifa suñu lépp tey ñu ñëw mu amoon lu ñu waxtaane woon ci Franc ak Ama Baldé tey ñu ñëw seet si ko nag Père Zal maa ngi lay ziar. waaw Idrissa maa ngi lay nuyu di la ziar di nuyu sa caméraman rafetlu macha allah seet ngeen ñu seet si fii ñu fas yéene waxtaane làmb. tey ñu ñëw fekk Père Zal ci ay tisi. waaw ñun moom yàlla def na moom avant làmb lii la quoi yàlla dafa def ñu nekk ay tapissier boole kook làmb yàlla def ne formé nañ ay champion ci làmb ji formé ay champion ci tapissier ndax bi ñu yàlla defee ñu nekk tapissier ak léegi ber nañ lu tolloo 16 personnes 16 personnes yoo xam ne jox nañ leen certificat ba ku ci nekk yaa ngi yor sa atelier ñi ngi bitim réew ñi ngi fii Sénégal di fi liggéey waaw ci ay làmb nag moom du ma la ko nettali li ma def ci ay champion bu bari xam nga leen. waaw bari na kay. ci ay nana ñu xool si champion yi nga xam ne Père Zal yoroon na leen te gisatuñ leen ku si mel ni ay l'an 2000 ku si mel ni ay Kool bari na. waaw soo na yoroon day mel ni yoratoo leen ñooñu ñëpp maa ngi ñoom ñu ngi ci ba léegi. waaw soo xoolee Kool l'an 2000 ñooñu bi ñu dalee ba dégg daal yëpp maa leen yor ak ñeneen bari na xam nga rek ñun moom sunu arme mooy silence daal liggéey ci suuf waaw li ñu yàlla wërsëgal ci làmb ñu ngi koy lekk te yàlla def na bari na ñoo xamante bàyyi nañ am ñoo xam ne ñu ngi leen yor ba léegi mais ñi ñuy commencé débuté ak ñoom bari ñu ñoo xam ne sax bàyyi nañ ñu commencé ñu bari ñun ak ñoom ñoo dem ba seen carrière jeex waaw. mu am xale bi am coow léegi dafa mel ni si yow la njëkkee woon muy Ada Fass. waaw Ada Fass su ma juumul ànd nañ juróomi combat waaw juróomi combat lañu ànd maa ngi moom ku mel ni kéwél waaw su ma juumul carrière am benn combat lañu amul mooy combat bi passé ku mel ni Wuli 2 Abdou Diouf bu waalo Infra Rouge ambulance bu Thiès Ada Boy Bawal xam nga entre bi may téye Ada Boy Bawal ak Ada Fass dañu doon wax ñaari mbëri kan moo dàq botti diggante Ada Boy Bawal Ada Fass boobu ñoom ñaar top 5 ña fa nekkoon di botti ñoom ñaar la woon te ñoom ñaar maa leen yoroon temps boobu moo bi muy botti Rawul Kara Ada Fass di botti Rawul Kara Ada Boy Bawal di botti kii yàlla def mu nekk ci biir ñu naan ko kii Boy Pël bi tam nekk yàlla def mu nekk ci kaso bi tam nekk grand mbooloo Albar Kayre waaw ñoom ñaar ñëpp Ada Boy Bawal botti Albar Kayre Ada Fass botti Rawul Kara ñoom ñëpp maa leen yoroon mais tamit yàlla dafa def mu làmb du problème management rek yàlla am na lu ñu may ci wàllu xam-xam ci wàllu làmb ndax entraîneur lañ njëkk a nekk avant ñuy nekk manager waaw nekkoon équipe zap champion fi lu bari yooyu dégg fii am na ay trophée yoo xam ne am naa ko ci wàllu entraîneur ndax soo xoolee tournoi de souvenir bi ñu koy teg CNG di ko indi fii ñuy def 5 lutteurs yi lutte simple yeneen 5 lutteurs yi nekk lutte avec frappe ñoom Mamadi Ndiaye ci lañ bokkoon ñoom Alizé ñoom suma juumul ñoom Mamadi Ndiaye ak Alizé ci bëre dóor bi Jordan Mbour la woon 50 Cent ngeer bu zap dun xaaf Xaadim Sarr waaw ñooy nekkoon ci lutte avec frappe ak sentel bu Lamsar ak waaw ak Malo Seras ñooñu la woon yàlla def ngeer jël final jël ko ci kaw Jordan Mbour waaw Jordan Mbour la daan final daan ma ki nga xam ne mooy Xaadim Sarr demi final ba léegi ci tournoi yi nga xamante moo fi amoon l'an 2000 bokkoon ci tournoi bi nga xamante mooy tournoi Gaston ñu naan CLAF mu génn ci 9 points daan Malaw Seras daan Douglas daan Super Étoile génn ak 9 points moom l'an 2000 waaw. ñu taxaw tuuti Ada Fass bi ko Onde le Fou di daan yow yaa yor Onde le Fou. déedéet Onde le Fou mosuma ko yor déedéet.
Ada Fass laa yoroon Onde le Fou mosuma ko yor bokkuñu écrit mosuma ko yor mosuñoo bokk entraînement mosuñoo toog sax waxtaan stade rek la ñuy daje ñoo bokk nag ginnaaw raay mais mosuma ko yor. bi muy daan Ada Fass yaa ko yoroon. déedéet maa yoroon Ada Fass waaw mais mosuma yor Onde le Fou waaw. xanaa da nga doon utal Ada Fass yoon. non Ada Fass ay combat am soo xoolee 3 derniers combats am la Fallou Ndiaye tëggul mais soo xoolee li ëpp ci ay combat am Fallou Ndiaye moo gën tëgg damay toog ba caag rek ñu ne ma Fallou Ndiaye utal na adversaire Ada Fass noonu la combat am noonu laa ko yëgee Fallou Ndiaye moo taxawal combat boobu ne ma Ada am na combat ma ñëw indi licence ñu dem CNG régulariser combat bi ñu wax ma cachet bi ma ñëw valider ko combat bi taxaw noonu daal laa ko amee. ma jumul CNG mi ngi nekkoon fële Léopold. waaw mi ngi woon Léopold Senghor waaw. yàgg na trop waaw mu nekkoon combat boo xam ne combat bu métti la soo est-ce que du combat bu sax laa ko mujjee signé. combat bu laa ko mujjee signé moom Ada Fass waaw. combat dira combat parce que ay combat yu bari lañu ànd ma ak moom mais bi mu jógee ci combat boobu ñàkkul ne lii ngay wax nii loolu est-ce que moo ñu tàggale. ndax xam nga làmb dafa fiir. non du question fii sax des fois da ngay yor sa benn produit du ci liggéey am koo soxla ku la gën a soxla ñëw waxal lu dul dëgg pour ngir mën a jot mbëriñ wax ji li tax nga tëb wax ko am na foo ko déggee. non dégg ma ko benn. ah non Idi. ndax xam la ma ne boobu damaa xam ne Onde le Fou fii la dëkk. nekkoon xam sa cosaan yow nga nekkoon fii nekk écrit zap pare yoroon Ada Fass combat boo taxaw moo tax ma ne xanaa da nga doon utal Ada Fass yoon ba tax nga joxoon ko Onde le Fou. dëgg la ma la wax man Onde bi combat bi taxaw sax man yëgu ma dama toog ba ci rek ñu ne combat bi taxaw na ma dem réglage fekk Ada tamit bëgg Onde le Fou ma ne combat bi dafa taxaw mu ne ma ah Fallou Ndiaye moom moo ne ma sa diggante ak Onde le Fou ma ne ko baax na ma ne ko ça va mu ne ma ça va moo dem réglage combat bi mais Onde sama booy la sama lépp la mais amuñu ay relation maak moom amuñu benn relation. waaw bett na ma ndax Onde yàgg ci làmb Ada nekk xale boo xamante ne ak manière bu mu doon daane mbëri yaakaaroon ne Onde war na ko mën a guddeel mais Onde daf ko def yëfu mag parce que xam ne ne xale bi su daanee combat bi ñu ne ut benn xale bu am coow bu ko utal bu ko yóbbu fu mu bëgg a dem fekk Onde boobu instant ñu ngi wax diggante ak Siteu boobu diggante ak Siteu ay réglage ndaw moo taxoon combat bi taxawoon léegi nag pour mu amaat beneen booy bu dem préparer Onde Ada Fass dem ci Fallou Ndiaye ne ko booy bi laa soxla fekk pare na fekk Ada xamu ci dara yëfu xale te man Fallou Ndiaye moo ma joxoon Ada su Fallou Ndiaye taxawalee combat ba pare Omo Dura ñëw naa ko booy bi bul dellu gannaaw wala bul jël combat bi waaw comme que taxawal nañ ko waxtaan nañ ko ba jubóo ma ñëw ànd ci ak ñoom yàlla def ki nga xam ne mooy Onde daanu ko. Ada Fass bi nga ko yoree su ma juumul ñaari defet la mu am si yow. non waaw moog booy paay caatu baay paate waaw. waaw ñaari yooyu la ma sa am mooy bi ñu tàggoo ak boobu rek waaw yi ci des yëpp moo daan. waaw loolu lu mun woon ñàkk la rek pour ñu waxtaanee ko si lambu ndax li may wax chaque jour rek lambu fekkee nañ démb fekkee na am na tam ñu jot a gëstu dañu ñëw toogal suñu papa Zal Ba Père Zal ñëw nag ci lambu ndax bëri bi ñu fi mujj dañoo waxoon ci Franc Ama Baldé nga am loo ñu waxoon ci Franc Ama Baldé tey loolu moo tax ma ñëwaat fi pour ñu waxtaanaat. jërëjëf Idi nekk combat boo xamante ni combat bu am coow la combat bu neex la mais nag lamb tolluwaay la du Franc moo ayle de parcelle moo ayle parcelle moo ayle gis nga gox su aylee da nga ko koy nangul Ginaaraay tolloon na foofu Pikine tolloon na foofu Géejawaay tolloon na foofu kon tey su lamb di dox Fass tolloon na foofu su demee ba su demee di lamb di dox ba parcelle ayle da nga leen koy nangul gis nga tey fi parcelle toll tey roi des arènes dafa yeewoo mënuñu fi dàq ñu fee bëre ëpp ñu fi doole mais yàlla bis bu nekk ak sa biddiw di fenk ci bis boobu tey ku mu mënti doon tey soo ñëwoon yàlla na diw lay doon mënoo fexe ba du doon moom tey suñu bëggee waa Pikine ne coûte que coûte dañ fiy jëlee Franc wala coûte que coûte dañ fiy jëlee Modou Lo dañuy dégg lu leen metti waaw gis nga mbër bu ayle waxuma doo leen daan mais du yomb waaw day yomb noo xam nga am na ay temps benn saison boo xam ne nii Ama Baldé dafa am combat daan Eumeu Sène am combat daan l'an 2000 am combat daan Boy Niang am combat daan Sokh am combat daan ñu ne Pikine nag fan la lamb ji dëkk
képp kuy tëgg làmb soo amul grand combat Pikine sax lu mu tuuti da nga jël ñetti petit combat Pikine ngir lan làmb Pikine dafa ay la woon loolu làmb la nag fii parcelle toll nañ leen ko nangul rek xam ne bul bi tourné la ëllëg dina ñëwaat fi nga xamante ne mooy Pikine te dina demaat Guédiawaye. ñu xool ne Ama Baldé li ko ñëpp doon moytuloo la ko Franc daane muy sol naax bi. non waxuma naax sax man dama ne la woon làmb jo ku ci bëree tànk da ngay daan da ngay daan ci vidéo moo mës a def nag lu may commencé moom laay tëjee Ama Baldé su jëloon Franc ci suuf sax da koy daan Ama Baldé su jëlee tànku Franc su jëlee tànku Ama Baldé da koy daan ndax ñoom ñaari mbër la yoo xamante ni li gën a soxla ci seen yaram mooy seen loxo ay mbëru loxo lañ mbërum loxo nag heure bu la jàppee ci tànk foo tëdd ngay xool pour nga daan ko ci day jafe te Franc lim gën a bëgg mooy ki ko botti da lay may sax ci lutte simple soo ko si da ngay gis da lay may pour nga botti ko mu suru xol la wala mu lëng la da mbaar la non même su lay plaque day daw wéeru sa kaw pour nga botti ko soo ko bottee rek mu jël loxoom gàll ko sa ndodd ba pare mbaar la te ba pare dafa am poids ba pare su fekkee nag insisté nga dóor deuxième mbot bi parce que soo mbotee nit mu bañ mu rëb soo ñëwee mbotu jolal nga ci teg même mbotu jolal soo ko defee doo ko ci daan parce que daf ko maîtriser moo tax ci carrière am man mosuma seetlu fu ñu bottee Franc nga botti ko daan nga mosuma ko gis keroog dama toog ak ordinateur ñu def benn émission mu ne Ama Baldé leen rek laa koy méttiloo bëri Franc yëpp ci naax yi la nekk su lay naaxee gauche droite wala mu am ñaar sa métti soo amee doole sa doole bi yëpp ci naax bi lay yem te soo métti fa la lay daane moo tax keroog bi mu dóoree benn naax bi laa ne oh Ama may na loo xamante ni mu ngi ci avantage waa ji mais soo gisee te Franc dalay galajaane mooy day ñëw jàpp sa loxo fekk bëggul sa loxo sa tànk la bëgg waaw deux temps lay def moo tax pour nga contre kele ko ci carrière am day jafe parce que li mu bëgg doo ko xam day ñëw gauche fekk droite la bëgg genre mbër yooyu pour nga contre attaque seen kaw day jafe ay polyvalent lañ waaw. Franc daan Ama Baldé coow li bari Franc Eumeu Sène ñenn ñi sax dem nañ ba ne Franc Alioune Seye. waaw xam nga Ama Baldé bala maa ñëw ci Franc ci carrière am yàlla moo def mu sooxe moom Ama Baldé mbër kaamil la Ama mooy ñëw ci làmb dugg si rek ku ko faralul daw yuuxu ndax mbër gi nekk ci moom daa saf mbër Ama fi mu toll ci làmb daa waroon tegu ci loxoom waa Pikine loolu lañ gëmoon ñi ko faral loolu lañ gëmoon te moom loolu la doon incarné soo fàttali ko stade Iba Mar Diop soo ko masaan dëkk micro danaan futur roi des arènes futur roi des arènes soo ko su fekkee dafa nekk ci yow nga war koo jëfe da ngay am plan de carrière na man fii laa bëgg a jaar te Ama Baldé barki Demba Ndiaye Modou Lo da koo daan te diggante ak Modou Lo dafa waroon amaat parce que ñëpp nee nañ Ama Baldé mii ñëw contre Modou Lo parewut kon su fekkee parewoo dafa am looy toggeewaat am sa plan de carrière am foo mën a jaar ba ko jiwaat Modou Lo dem dajante ak moom xam nga diggante ak Franc làmb la mais man su ma doon Ama Baldé bokk ci encadrement damay liggéey lu tax mu bëri waat ak Modou Lo mais du ma def lu ñu bëri waat ak Franc waaw Modou Lo fexe na ba Ama dand ko tey Modou Lo su demoon bay jox Franc bay jox Ama Baldé revanche am Franc da koy dékk loxo te mënu ko bañ tax Franc moo ko daan tey Ama Baldé mu waxoon futur roi des arènes sori na ko trop li ko waral mooy màcc lu ñurut nit booy màcc bañ sa làmmiñ futt da ngay màcc lu ñor combat mag Franc ñuruloon amoon na ay tardement ci làmb te gis nga Idi lenn ci carrière Ama Baldé parcelle la ko defaree mais li gën a yàq ak carrière Ama Baldé parcelle la li tax loolu mooy lan Modou Lo dafa jël avance Ama Baldé ñu jàpp làmb ji Modou Lo vidé xaalisu Ama ba mu jeex mu soog a bëre ak moom su boobaa ku ëpp mooy da ngay gagné te Modou Lo mu ëpp mooy Ama Baldé vidé Ama Baldé ba xaalisam jeex mu soog a bëre ak moom daan ko niveau Ama wàññeeku mu ñëw jëgaat beneen booy ci kanamam daanaat ko niveau mu gën a wàcc kon moo tax ma ne la lu yàqal Ama ci làmb parcelle la. lu ko defaral ci làmb. li ko defaral ci làmb mooy lan diggante Zos ak Baye Pël fa la déggee daal
loo tax ma ne la li defar carrière Ama Baldé ma nga Parcelles waaye li ko yàqal Parcelles la nekk waaw keroog ba muy bëreeg Baye Pël mi ngi toll ci 120 kilos Ama matul 100 kilos keroog ba muy bëreeg Zos waaw ba muy bëreeg ki nga xam ne moom mooy Papa Sow ci stade Léopold Senghor keroog la dem cour des grands xam nga mbër du fit kese te mbër du bañ dañ koy bañal Abdou Bakhoum ak Zil Balde ñoom laa lancé appel boobu ñoo am fit gis nga des fois da ngay am ñoo xamante ni duñu demee seen fit seen xel la ñuy demee. ma déggee sax Abdou Bakhoum ak Père Zil Balde ñoom fit la ñuy demee. dañoo bari fit duñ delloo avance. non Pikine am nay ragal waaw bariwu fi moom gaa gis nga am na yoo xam ne du ragal Modou Lo la ma ko teree jël avance xam nga lan la day xool booy boo xamante ni war na mën a nappaaje jël la loolu lay xool fu mu ne nii boo yii tey ay Liss Ndiago ay Ada Fass yi pour ñu bëreeg roi des arènes comme bonjour de. lu tax loolu. barke yaa Rasulullaay Modou Lo dina la jox loxo fii laa la ko waxee. saa des nekk. mani Modou Lo booyee ku ci amaat benn paa ngay tegaat rek Modou Lo may la loxo. Modou fi ñu doon ku mu fi jël ku dul Sa Thiès dinañ wax ak moom. bi mu jël Ama Baldé Sa Thiès a ngi fi de bi mu jël Ama Baldé Tapha Tine a ngi fi de ndax lan Tapha Tine du mbër. mos ngaa dégg waa Parcelles wax Tapha Tine. waaw bu ko neexee parce que comme li ma la waxoon léegi laay ñëwaat rek ñi da ngay am plan de carrière ne ñii dañ maa jubu bëre ñii jubu wuñ ma wala ñii mën nañ ma fakkasal wala ñii su ma leen demee sama yoon mën naa gaaw nga bëre ak ñoom. Ama Baldé mënoon naa am beneen mbër bu dul Franc mook Franc dinañ bëre mais du woon bii parce que li mu am ci Gris Bordeaux victoire bu desee neex la parce que par point la ko gagné pare daanu ko wël gi gang nga jóge ci défaite boo xamante ni dañu ne woon yaay nekk roi des arènes futur roi des arènes nga ñëw rectifié wu ci Gris Bordeaux da nga waroon jël combat boo xam ne da ngay ñëw toogaat ndax Ama bu am confiance Ama bu am doole kenn mënu ko non mbër la Ama su tuusee dugg si stade rek lépp loo ko fayal lu mu bari nga fàtte ko Ama ma dugg si làmb soo ko faralul sax di nga jóg taxaw ndax mbër gi non Ama lu mu wëri di da mbër gi day ne ci moom man keroog bi mu ñëwee Alassane Djigo di def open press bañ ko tëggalee ba mu def nii ma ne Ama mbër gaa ngi fi waaye bi mu toogee ba commencé def conférence de presse bi laaj yére bu mu teg ci kawam laa pare ci làmb xam ne lu baax loolu day am signe bu bon la mbër buy am ndam du liw mbër buy am ndam du liw lu climat bi sedd du ko yëg waaw loolu maa la ko wax tey. mbër muy am ndam du liw. déedéet muy open presse di conférence de presse ak di ci biir làmb jeeg di tuus mag lépp nag mbër mu war a am ndam du liw. loolu kon làmb lépp tegtal. tegtal ak seetlu ak xam man néew na li may am combat te may reer te xaw ma dinaa suba dinaa am ndam wala dit xale yi nga yor. xale moom mënut a yor koo xam ne faral naa la rek boole ci sama bopp soo waree daan lendemain xam naa ko soo war a daan noo xam dinaa góorgóorlu nag pour wane làmb yëfu njàmbaar la yëfu góor la pour jéem a am na mais naa xam ne tey mii ni ma daan jékka tey jékkawu ma ko dama koy santi sama yaram waaw non nag fu ne dama faa dugg nag ci wàllu ñaan yàllaa ma ko dimbalee borom xam-xam boo gis muy ancien gloire di ñaankat façon gàllaaj bu ne idi dugg naa fa dëkku séeréer mu duggul amul non li ma tere doon moom mbër moom bariwul waaw mënoo maa génn ci mbër ndax ni mbër di def ba daan noonu xam naa ko dama daan entraîné ba yaakaar ne làmb entraînement rek moo ko war a mën di boxe ba yaakaar ne tey xeex moom war a mën a may ndam di physique ba nga yaakaar ne physique moom war a mën a may ndam su ma xëyee noonu laa utijee gàllaaj ba yaakaar ne gàllaaj moom may ndam làmb ay détails la boo ci bàyyi doo daan ñu noonu lañ doon nekk moo tax soo ma gisoon da ngay yaakaar ne sax man mii lekkuma ndax dama maigri woon ndax entraînement bu bari soo ma fekkoon géej ñi bokkoon ci département Pikine ñu daan entraîné géej fa la ñuy fekk fa la ñuy bàyyi te man du ma entraîneur bi nga xam dama naan dem leen def leen man dama naan physique ñu topp sama ginnaaw dama daan diriger voilà soo ma fekkee may boxe mbër utilisé mas ngaa gis ku jël tànkam entraîneur yi gënoon gaaw ci laa bokk su ma téye paaw soo yàggale sa tànk tuut su ma koy coppee doo ko yëg moo tax ñu amoon repère pour mbëru utilisable nga ñëw jël tànkam heure boo jàppee tànk nga xamal ne moo la ko jox déedéet ndax man damaa oyofoon damaa mobiloon su ma naan coppet sa tànk ba di ko kepp ba di la dëj doo ko yëg
te damay téye paaw yi nag damay am sa catu baaram day feeñ gaaru gan lay doon nga xam ne su ma la songee damay mën a téye lendemain day préparé super étoile parce que ñoom xalaat ne mën nañoo song mën nañ koo song mu tëf dóor gan mu dóor moo waaf mu remise mu fay mu daw remise nag mën a coppe tànk bi képp ko mu ne super étoile gaawewul noonu ma ne kon baax na ma ne ko lu tax ma jàpp sa tànk mu ne ma super étoile gaawul noonu ni nga gaaw super gaawul noonu mu ne ma mais man gis naa la bi ngay ñëw mais xam naa ne su fekkee waa jële la suy ñëw bala moo ñëw naa am lu ma def ma nga noonu non moom moo doon plaqué lan dañu remplacé ko moo tax lépp loo gis Ama Baldé beneen bi topp mooy na utiwaat ab général bu Malika ndax fa la nekkoon yaa ngi seetlu général Malika ba mu fa jógee léegi Ama doole jëm daan am gisatuma ko ci moom de lu waral loolu mbër da ngay ut ku lay daan sa écurie ku lay charge du la wutal doole ki lay daan nga di ko daan wala ki nga xam ne sax mënoo ko daan yow da lay amul njëriñ mais chaque jour yaay daan ay ñoom Pokola mën nañ ko daan de mais amul njëriñ Ama Baldé ñoom la amal njëriñ Ama Baldé nag ut luur bu muy kontaagal ndax soo xoolee bi fa général Malika di nekk jamono yi muy bëri ay Malick Niang ak yooyu doole doon bëri ku loo muti am doole suñ jàppante yow du feeñ waaw na dem uti ab luur bu muy kontaagal ba fa général jógee dafa am lu mu ko manqué général nag c'est normal su fekkee ne ab dëkkam dañ ko soxla daa war a dem mais Ama Baldé tey Zambala mënul nekk Pikine Doudou Sané nekk Pikine ordinateur nekk Pikine ñooñu ak niñ maîtriser franc lu mu metti lu mu metti su doon benn une semaine war nga ko jàppante ñoom am na ay cote franc bu ñor ordinateur moo dàq bëre franc Doudou Sané franc dàq ko bëre ëpp ko doole te soo jàppante ñoom dina am cote yoo xam ne dañ ko décorer ci combat bi même suñu daan Ama Baldé du yomb xam nga am na lu ma dégg la ñu wax ko Ama daa mel ni bëgg na mais encadrement yi bañ. Ama daa mel ni bëgg na encadrement yi bañ. ci li ma gis lu ma ku wax loolu. non maanaam lañ ni mu waxee ñu ne Ama woo na ko bi combat bi taxee woo Eumeu Sène pour ñu programmer ñoom ñaar ñu contact Ama bi muy dem France yëguñu ko mais bi mu ñëwee woo ne leen pour ñu préparer contact yi mais bi Ama ñëwee Sénégal gisuñu ko ba koroog lamb ji jot. Zil Balde Abdou Bakhoum libéré leen booy mu dem contact ak mbëru école booy ñaay ak waa ginnaaw raay mais Pikine waaw ñaari booy yi nga xam ne ñoo perte combat muy soq mu ndaw ak Ama Baldé soq mu ndaw leen laa koy conseillé xale bu ndaw la tollul ni Ama Baldé mënatul dem mbapati mais soq daa war a dem mbapati amul repère u géew day ñoom dañu yaakaar ne doole mooy bëre des fois da ngay am doole di def benn clé fekk sa yaram amul repère foofu li la koy may nag mooy nga dem mbappat même suñu lay daan baax na soo demee di daan dem ba ngay dem deuxième tour wala ngay dem deuxième tirage xamal ne yaa nga ci dem di bëre ci fukki nit wala téeméeri nit moo gën a metti préparer benn combat te loolu am na benn genre complexe boo xam ne su nekkee ci yow mbappat rek moo ko mën a dindi ñàkk repère ci biir géew leen rek ko mën dindi mbappat soq bu ndaw demu ko fenn xale bu ndaw nga sama nga fi woon nekk ndaanaan jet li soq ñëw tey ñooñu yooyu yaa war a yor relève bi lan moo la koy may nga téye loxo ci sa làmb ci làmb ji leen rek moo la ko may nga dem mbappat te bàyyi arène bi benn 1 an laa la may nga concentré wu dem ci àll bi billaay kenn mënu laa tere doon mbët li jafe ci mbër moom nga am nga taay am nga doole mais repère nga amul damal uti ko. su ma déggee sa wax nañ topp si ginnaaw Jacob Baldé. xam nga soq barki dem woo naa ko avant muy jàpp mariage am bi xam naa gisul sama appel bi ma koy woo soo doyoo ma ko woon dara loolu laa ko doon doy pour booy bi paa bi parce que dafa yaru soq yaru jat li yaru mosuñoo demalante mosul ñëw fii mosuma dem seen kër mosul ñëw suñu kër mais samay booy lañ fu ñu ma gis grand zal lañ may wax kon su fekkee ne am na loo xam ne dafa nekk ci ñoom te ñoom mën nañ ko bañ a bàyyi xel wala ñi nekkal mën nañ ko bañ a bàyyi xel da nga koy fàttali mais woo naa ko jëlul mais su fekkee mi ngi si sama vidéo na incité ci loolu paa bi na bàyyi arène dem ci mbapat ba ci kanam na xool ci rëg-rëg mani dana fi ñukk arène bi dem mbapali mais bi mu dëppee kenn mënatu koo daan voilà te ni soq mu ndaw toll rëg-rëg toll woon noonu waaw